أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan ñaan yàlla na nangu ñaan yépp te yàlla na ko boole. mbokk mi laaj nee na yaayam dafa wéere di ba mënta taxaw di julli day toog ci lal bi waaye nee na buy sëgg nag day lal ab sajaadaam ci ngeeganaayam di sujjóot ndax mënta sujjóot ci suuf. nee na am ko ne ko nag daa war a tibb suuf di sujjóot ci suuf sax muy laaj ba xam loolu noonu la war a déet. waaw nit ki de li ko war mooy mu sujjóot teg ab jëxam ci suuf fekkee ne moom mënta taxaw waaye mën naa toog ci suuf te buy sujjóot dana ma dem ba àgg ca suuf kooku daa war a toog ci suuf sujjóot buy sujjóot teg ab jëxam ci suuf. su ma nee taxaw su mënta taxaw mu toog day def noonu. su fekkee nag ne jëmmi àgg ci suuf la mënut nga xam ne ab jëxam mënta àgg ci suuf day sëgg ba fa mën a yem waaye kenn waxut ne na suuf si fekk si jëbi kenn waxut it muy teg ngay ganaay day sëgg rek fu mën a yem ci sëggaay bi mu yem foofa bu dee rukkoo ak buy sujjóot mu yem foofa jàng lañ ko sant mu jàng ko mu yem foofu loolu la ñuy tudde junj. kon bu ma nee jegee suuf nu mu ko mën a jegee rek noonu la ko jegee fu mën a yem nag foofu la yem waaye di tibb suuf waru ko di teg nga ganaay it waru ko waaye daal saa yu ma nee àgg ci suuf nag moom daa war a àgg ci suuf su ci mënta àgg mu sëgg ba fu mën a yem mu yem foofa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne amul lu mat fukki at ak juróom-ñett ndax mën naa jiite julli farata. waaw bu fekkee ne amul fukki at ak juróom-ñett maanaam baaleexagut lañ bëgg a wax ndax nit dana baaleex te du am fukki at ak juróom-ñett foofu nit ki nekk mu kàllaf lañu wax bu dee ba baaleex daal majeur moo xam am na fukki at ak juróom-ñett wala amugu ko ku majeur ku ne mën naa jiite bu sarti mën na jiite dayee ci moom. ku baaleexagut nag moo xam am na fukki at ak juróom-ñett moo xam amugu ko waaye baaleexagut kooka mënta jiite farata lu dul ay moroomam bu doon ay moroomi gone moom mën na la jiite farata waaye mënta jiite ay mag yoo xam ne ndax julli den warte moom julli waragu ko. bu doon naafila nag mën na koo jiite doonte sax mu bañ koo def moo gën waaye bu ko defee dina baax maanaam gone goo xam ne xëy na daa gën a mokkal alxuraan mag ñi mën na leen a jiite ak naafila waaye nag mënu leen jiite julli farata wallahu taala alam. mbokk mi laaj fan la nit di àgg sañ a leb ci banque yi ngir liggéey. waaw banque yi nga xam ne day jëflante ci ribaade yi fii nit di àgg sañ caa leb mooy ci loru nga xam ne bu lebul lor mën na ko caa fekk ci bakkanam baa ci ay cëram wala yu mel noonu maanaam daal fii nit di àgg sañ a lekk medd bu dee ci àdduna nit àgg na fa nga xam ne bu lebut fi mu ne nii moom bakkanam mën na caa des wala mën na caa ñàkk ak cër wala ndax xëy na wéradi ko dal wala tolluwaay yu mu toll su boobaa moom te amul beneen bunt boobaa sañ naa leb boobaa nag ña ko lebal te lebal ko ci riba ñoom ñooy gàddu bakkaar ba waaye nag aajo donc taxut nit sañ a leb lor moo tax nit sañ a leb nit ñi nag dañuy jaawale ku am aajo di nga ab liggéeyam bëgg mu gën a sakkan wala mu gën a dox loolu aajo la waaye du dara mooy loo xam ne moom lii bu amul rek am lu mu wàññi ci sa dund ci sa bakkan wala ci say cër wala daal xam nga ni àgg nga foo xam daal lii moom boo ko amul mën naa doon lor ci yow waaye du aajo joo xam ne xëy na boo ko amut du tee nga dund dul wàññi dara mën naa am nag la nga bëgg a yokk du yokk waaye dul wàññi dara su boobaa loolu moom du daganal leb ci banque kon lor daal mooy tax nit sañ leb ci banque te amut feneen fu mu leb amut keneen ku ko may amut daal feneen fu mu jaar fu dul leba fi sës boobaa su lebee ña ko lebal te teg ko ci riba ñoom ñooy gàddu bàkkaar ba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ji nga xam ne dañuy sàcc ay jox ko mu nangu koo jël luy atteem ak buñ ko joxee ay buñ sàcc mu jël ko ba doom soos ci luy atteem doom jooju. waaw sàcc ay di dëgganut
kon ki sàcc ay di la ko jox boo ko nangulee yaa ngi koy dimbale ci càcc gi ndax bu fekkonte ne yow lànk nga ne ko ayoo fi demal fële su boobaa yow dimbale ngoo ci lu baax ndax musal ngoo ci bàkkaar waaye soo ko nangulee lool nag yéen a bokk bàkkaar ba ndax yow it dimbale nga ko ci bàkkaar bi mu doon wut amaa nag bu ci doom soso moom doom ja doomi yoon la ndax nit ak soxnaam la doomi njaalo moom mooy ku sëy ak ku dul soxnaam foofu la doomi njaalo di amee daa am bàkkaar ñoom ñaar ñëpp dañuy am bàkkaar ci jël àqi jàmbur di ko jox keneen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañoo jaawale dugal ci téléphone am ñeenti téeméer yoo xam ne crédit la nee na nag mu doon woo man ñaari fan ki ko dugal waaye mënu koo jot mu jariñoo ko luy atteem loolu atteem luñ for la ginnaaw jéem na loolu mu def luñ ko sant la jéem naa jot képp ko yónnee bu ko jotul nag mën na koo jariñoo waaye yéene saa yu ko jotee fay ko bu ko mayut mënoon na ko saraxeel it nag bu fekkee lu nangu ñu mën koo génne jox keneen la kon nangu na mu saraxe ko nangu na mu jariñoo ko waaye nag lu ci mën a xew ne yéene saa yu borom feeñee mu fay ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax ab julit sañ naa tuumaal mbokkum julitam ay ñaawteef lu mel ne naan day njaalo ak naan day njabar day dem ci àll ba di indi ak njabar ci kër gi tuuma moom ab julit waru koo defal kenn teg tuuma wax ju ñaaw ci boppam it kenn waru koo defal kenn sunu borom subhanahu wa taala moo sant ne ni ñuy wax lu baax waaye day tere di wax lu ñaaw yàlla dafa bañ aw ñaawteef ba ci sax ñaawteef bu amee di ko tasaare di ko nettali mu jëm kaw sax dañ koy bañ kon wàcc na di ko tuumaal nit koo xam ne la ngay wax mën naa bañ a doon dëgg mën naa bañ a wér bu dee nag lu mel ne njaalo moom ku tuumaal nit ne ko njaalo nga dañ laa war a caw juróom-ñett fukki yar ngir boo ëllëgee doo ko def ndax yàqub der la kon kuy tuumaal ni njaalo rek bu sàrt dajewut ñeenti nit ñu tiim nit muy njaalo ñoo xam ñoo ko fekk kenn ku ne gis ba góor gi jël awraam di ko tàbbal ci awra jigéen ñi ñooñu buñ saxalee loolu ci la njaalo door sax waaye saa bu nit ne woon ñetti nit buñ daje woon ne gis nañ ndiw mu njaalo buñ dikkee ñoom ñett ñëpp dañ leen di caw ku ne juróom-ñett fukki yar ndax wax ju caw jooju ñu wax kon yooyu jullit da ko war a moytu ndax wax ju ñaaw baaxut te yëpp islaam noonu na li ëpp ci waa sawara la leen fa tàbbal lu ñu wax ci seen làmmiñ la kon wax ju ñaaw moom lu mat a moytu la rawatina di ko jëme ci sa mbokkum jullit ndax sax na ne bu yomal xiyamee àq yi li nit ñi amel seen borom moom mën na leen ko baal ci coobareem waaye àq yi dox diggante jaami yàlla yi seen morom nag kenn du jàll te fayoo àq yi ba mat bu la ko jéggalul fii boo faatoo doo jàll mukk te fayoo ko kon yooyu mat a moytu la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lan mooy jaayante di moo ci xam bu fekkee ñu ngi ci jublu dugg ci diine loolu jaayante la dem ci ab sëriñ wala kilifa jamonoy saxaaba yi radiyallahu anhum dañ doon jaayante yonent bi maanaam sàmman fasal te yonent bi ko la de ci danañ gëm diine ji danañ ko topp lu ñu leen sant dañ ko def li taaliba yi def ci sëriñ bi it mën nañ ko tuddee na lu jébbalu mooy jaayante nga xam da ngay jël sa jëmmu jox ko kilifa ngir mu di la teg ci yoon doon sa kilifa di la digal di la tere di la defar di la jéem a defar ngir nga mucc ci ñaawte fi waaye jikko yu baax yi maa ne ci yow loolu jaayante la amaana bu dee lu nit joxe moom loolu lu ñu coobare di ko joxe la danañ ko tudde jaayante rek waaye loolu coobarewu la maanaam nit ki dañoo bëgg ku coobarewu warlu ne dinaa joxe nangam ci liggéey sàngam ngir yàlla waaye jaayante moom li ko tudd dëgg-dëgg mooy li ñuy tuddee jébbalu fii nit ki jël boppam jox ko koo xam ne kilifa la ngir mu wommat ko ci yàlla su waa nag day woy ci ndigalam bàyyi ay tereem wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ñi def fii di génne asaka nga xam ne doo ko génne jox ko kenn mu amal ko njariñ wala yu mel ne waaye di ko génne par ay juróomi junni ak ñeenti junni ndax nee na loolu baax na waaw génne asaka day anam la génne lu bari jox kenn mën naa nekk waaye nag deesul jox nit lu ëpp dundub atam wata yooyu jar na bàyyi xel ci mazhabu Malik kenn sañ te jox kenn nit ci asaka lu ëpp ab dundub atam kon bu fekkee da nga koy bëgg mu liggéey it lañ koy jox nañ ci bàyyi xel bu mu doon loo xam ne ëpp na li mu war a dunde ci at mi loolu kenn du ko joxandoo kenn waaye fii ak matut li muy dund ci at mi nag mën nañ ko jox kenn waaye bu fekkee it nag ñu bari dañ fay nekk aajo woo ko te kenn ku ne sa aajo tar ku ne nga mosal ko ci dara mooy gën nag jox ko ñenn ñi di tumuraanke te mën naa am balaa déwén sax du leen fekk wala leneen dal leen kon su boobaa it ku ne mos ca dara am yenn soxla yu mu la fajal loolu dara nekku ci
xëy na nag bu doon réewum lislaam nga xam ne kilifa yi ñooy dajale asaka yi am luñ ci jox ñi néew doole ku ne ñu jox la loo mën lu la mën a dimbali ko la ci des ñu def ko noo xam ne danañ ci mën di liggéey suba mu baax waaye bu dee ci nit ñi nga xam ne kenn ku ne da ngaa war a génn asaka jox ko seen morom amoo sañ-sañ di ko téye kon benn nga jox ko nit kenn waaye nag bu ko jox lu ëpp dundu atam waaye it jox ko kenn rek ñeneen mbooloo defee ñëpp soxla ko ni mu ko soxlaa nga tànn ca kenn jox ko ngir bëgg moom defar situation te ña ci des moom waratu branque ba déwén nit loolu it gënul ko kon ku ne jox ko ci loo xam ne mën na caa jàpp du tee nag lu mu mën ci dimbale ñooñu dimbali leen ko lu baax na waaye asaka moom bu fekkee mbooloo dañ fa nekk ci ñëpp ñu soxla ko ku ne ñu jox ko ci dara nag mooy gën jox ko ñenn bàyyi ci des wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na gone guy jàng te xel mi tëju gan ñaan moo gën a gaaw ci ubbi ko daanaa gis de ay mag ñuy jël xasida gi ñu tënki sa nuqi uko fa laa tansa te mu tàmbalee suqtul mahamida ilayka ya jalil ñu di ko jëfandikoo ngir mu nekk kiis fu mu loola cosaanoo nag xaw ma ko gis naa daal mag ñi daan ko def moom waaye wax ne ñaan sàngam mu gën a gaaw ci ubbi xel moom loolu xaw ma ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bokkoon ci am natt nee na ñu dox juróomi weer rek moom mu daal di faatu te bi muy faatu fekk na mu teggi mi laaj ba xam ne ñu def waaw ñooñee nga xam ne tegal nañ ko te fayeegu leen de bor la ci loosam buñ xasee xam ñaata nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko tegaloon moom nit ñi toll rek ñam ca jot a tegal ñooña fay na leen ña ca des nag ay bor la buñ ko ameel bu fekkee ñoom nag bëgg nañ ko baal mën nañ ko baal waaye suñ ko baalul nag bor la boo xam ne bala ñoo miiraas waa ji faatu dañ ko war a fay doonte dañuy jaay këram bu ay moomeelam fay ca bor ya door a miiraas la ca des waaye nit dee su ko miiraas fekk am na ay bor te fayuñ bor ya dañ koy fay door a miiraas kon bu fekkee ne ñu amee bor yi ñu mu bokkaloon teg bi baaluñ ko kon ñoom njaboot gi bala ñu ko miiraas nañ xool lim bàyyi woon ci alal nuñ fexe ba génne ci lu fay bor yooyu ci saasa door a miiraas la ca des wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na am xar gan soox lay soox ba tax ñu ni matul tabaski loolu mooy soox gu fis nga xam ne bu àndee ki moroomam dañ koy raw mënta doxandoo ak moroomam kon soox gu fis googu day tax dootuma tabaski bu dee day soox goo xam ne nag teewul fu moroom yi day mën na fa ànd ak ñoom kenn du ko raw booba moom mën na tabaski soox googu nag mu judduwaale ko ak mu dab ko ñoo ci yàlla saa bu dee soox goo xam ne daal fës na ba bu ànd ak moroom yi xaram ñëpp dañ koy raw mu des ci ginnaaw moom matul tabaski wallahu taala alam mbokk mi laaj ne daa fàtte julli suba ci bisu ajjuma ba dem ci jumaa ja ba jumaa taxaw ne mu door a fàttali ni julleegul suba nu muy def bu fekkee ne taxawalaguñ ajjuma day jóg julli suba ndax dañuy wax ne farata moom saa yoo ko fàttee waxtoo mooy ba nga ko fàttali ko rek te julli guñ fàtte waxtu yépp mën nañ ko caa fay ba ci waxtu yi ñu teree ku fi naafila moom terewuñ ko fay julli kon bu dee waxtu ajjuma la waaye tam kàbbaraguñ kon moom day fay julli suba daal di ànd ci julli ajjuma ji bu fekkoon nag ilimaan ji daa kàbbar tàmbulee julli mu door a fàttaliku moom day ànd ak ilimaan ci julli gi bu ilimaan sëlmalee nag mu daal di fay suba bu noppee julliwaat tisbaar bu fekkee ne amul jeneen jumaa ju julleegul ju mën a dem julliwaat fa ajjuma kon day daal di julliwaat julli gi waaye julli ko ñeenti rakka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na gerte ak ñebbe lan la ci nit di am ci mbay asaka war ko ci bu dee gerte de 375 kilos la ñu wax ñeenti bërigo yu manqué ñaar fukki kilo kilo ñebbe nag moom amaguma ci lu leer ndax lii cosaan ci yooyu dëgg-dëgg mooy natt waaye peese nekku ci woon cosaan moo tax it li gënoon dëgg-dëgg mooy nit ki bay wut lu mel ni ab mudd wala saa waaye dañuy dem Arabie Saoudite danañ koy indiwaale nga xam ne soo bayatee ba mbay mi ñor rek boo ca nattee benn bu dee benn mudd la boo ko peesee lu mu la jox boo ko multiplier par 1200 da nga xam nisaab ñaat la war doon li tax ma wax loolu mooy wuuti daa bari lool ci yu mel noonu ñii di la wax benn lim nangami kilo ñii wax ñeneen li ko waral mooy diisaayu yooyu da bokkut ñaari xeeti gerte wala ñaari xeeti ñebbe
mën nga cee natt pot ba mu fees bu ci nekk boo ko peesee duñ tolloo ndax loolu natt moo ci cosaan kon nag boo xasoon am nattukaay bi moom ñebbe ji nga am nga xam ne wenn xeetu ñebbe yi la moom boo ci nattee benn pot peese ko nu mu toll rek xamal ne la ci des lépp ñooy tolloo waaw moom nga multiplier ko li mu mudd yi nga xam ne ku ko am ni sax muy 1200 su boobaa nga xam ne ku am lu toll noonu am nga asaka loolu nag man def naa ko ci ceeb natt am mudd mu jox la loo xam ne buñ ko boolee mooy li mag ñu doon wax fii mooy 750 kilos yi ñu wax du ko sori lool waaw kon yooyu yëpp nag li ci gën mooy loolu wut mudd boo xam ne saa boo bayatee ba ñor rek benn rek boo ko ci nattee mën ngaa xam li ci des benn rek waaye liñ jot a def moom bu dee ceeb ak dugub ak gerte moom luñ xam la ci nattale waaye donte nag nattukaay bi moo gën ndax yooyu ñu wax noonu du pepp yëpp wala gerte yëpp wala ceeb yëpp ñooy toll noonu léeg-léeg nga natt benn mu toll ko ëpp ko mbaa mu yées ko léeg-léeg nga natt benn du ko doon kon wut nattukaay bi mooy li gën waaye li ñu wax nii nag nga xam ne am na ay gerte yu natt mu doon ko moom mooy 375 kilos bu dee gerte bu dee ñebbee nag moom dafa guma ko ci man bay xam dëgg ñaata la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna si nga xam ne borom këram day bàyyi xaalis ci jibam waaye nee na nag borom kër bi du ko defal li war ci moom lépp nee na nag muy jël xaalis boobu di ko def ci njaboot gi ndax loola luy àtteem ci lislaam waaw bu fekkee li mu jubloo wax ci li ko war de mooy ay farata yi ko yàlla gàll nga xam ne moo ko war a defal soxna moo ko war a dundal war ko war bu fekkee àq yooyu lu matalul boroom soxna si sañ naa jël ci lu mu yëgut ci alalam mottali ci àq yooyu muy dundal ci boppam dundal ci njabootam amaa bu dee aajo yoo xam ne nag moom du aajo yu war borom kër bi suba moom suñu ko jël xëy na fii nag léeg la ñu jàppee yoo xam ne dañuy jàpp ne ci aajo yi war borom kër la te fekk doon ko borom kër li ko war ci soxna mooy dundal ko moo ko war a dëkkal moo ko war a dund nag ëmb na lekk ak naan ak sol ay yére yëpp ci la dugg moo ko war a wutul yooyu nag lu mu ca manqué la moom te nungu ko jox te mu xam ne am na ko bu ko mënee jël te yëgu koy lislaam bu ko ci topp dara waaye bu weesoo yooyu nag moom lu mu ci jël dañuy jàpp ne jël alal jóg moom la te loolu dëgganul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu ci misaal dimanche moom mu dem ba ajjuma la ko door a yëg ndax dëkkatul na boobu moom bi mu ko yëgee la tàmbali idda gi ak tenj gi muy laaj ba xam ndax bis yooyu nga xam ne jàll na mu door ko yëg da koy fay wala déet idda bu fekkoon nit ki boroom këram daa faatu mu toog ñeenti weer ak fukki fan door koo yëg idda ja jeex na moom idda kenn du ko fay kon saa yu yëgee ne boroom kër bi faatu na rek la des ca fan ya dañuy xool kañ la faatu woon fa la ñuy tàmbalee wàññi la ca des rek loolu lay daw kon day mel ne fan yooyu jiitu moom kenn du ko fayloo mënoon naa dem ba des benn fan mu door a yëg ne bu woon bu doon faatoo léegi kat ñeenti weer ak juróom-ñeenti fan la kon benn fan lay daw tenju ko mu jeexal bu fekkoon nag weesu na sax mu door ko yëg wàcc na ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nodd yi ñu nodd ci jàkk yi ni mu foor noonu ndax luy atteem ci seen liste ci lislaam waaw nodd de moom lu ñu santaane la ngir xamle waxtu julli wi kon gox bi nga xam ne nii buñ fi noddee ña fa jege ñëpp xam ne waxtu wi jot na loola dara nekku ci te lu baax sax nag la ndax lu ñu digg lu ñu santaane la dañoo taamu sax ci nodd mu xumu baat kon bu amee ay rajo yoo xam ne dana dimbale nit ki man koo jottali nit ñoo xam ne waxtu jot na loolu dimbale leen ci jaamu yàlla la loolu aw yiw la te nodd yi doonul lu yàgg loo xam ne day lëjal nit ki ba nga xam ne nii da koy tànqal wala muy dox digg mag leen war def waaye bu doon nag teg ci rajo di jàng alxuraan wala daf jàng leneen muy wéy nit ñi am yeneen yitte ñi war a jàng ñenn ñi di xalaat di teewlu ñenn ñi def ay seen yeneen xeeti jaamu yàlla loolu nag la ñuy tere moom xam ne ci biir jàkk sax dañuy tere ngay naafile di jàng ci kaw ndax sa yeneen moroom ñi ngi fi di def leneen te bëgguñ nga yàqal leen kon bul yàqal kenn bu la kenn yàqal moo tax bu dee yu mel noonu moom dañ koy tere bu fekkee ne day gàllankoor ay nit ci lu ñu war a def ba dox seen digganteeg loola amaa nodd nag doonul lu yàgg loo xam ne day tànqal nit ki moom moo tax bu waxtu jotee mën nañoo noddu lu mu xumu te du lor kenn rek baax na ndax diir bu gàtt lay doon mu jeex nit ñi xam ne waxtu jot na ñu waajal ko dem julli ci wallahu taala alam
mbokk mi laaj ne yonent yàlla Yuusuf bi ñu ko tàmbalee ca teen ba nee na gan ñaan la ñaanoon boroomam. loolu nag wax ju wér bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamuñ ko ci. li ci rot daal boroom xam-xam dañuy wax ne ci israiliyaat la bokk yu ñu fekk ci téere yahud yi. loolu nag yonent islam daa waxoon ne bu leen ko dëggal bu leen ko weddi. kon lu ci doon loo xam ne lu baax lay wax mënees na ko jëfandikoo waaye nag duñ jàpp ne lu wér a wér la ba kenn ko warante. loolu nag am na ci téere tafsir yi ñaan gu ñuy wax ne Seydina Jibril alayhi salaam moo ko jàngaloon yonent yàlla Yuusuf bi mu nekkee ca bënn ga. am na ci ay riwaay yu xaw wute bokk na ca allahumma yaa mu'nisa kulli garibin wa yaa saaxiba kulli waxidin wa yaa maljaa kulli xaayif. am na ci boo xam ne foofu la tàmbalee wa yaa kaashifa kulli kurba wa yaa aalima kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa xaadira kulli mala yaa xayu yaa qayyum asaluka an taqdifa rajaaka fi qalbi xatta laa yakuna lii hammun wala shuglun gayruk wa an tajcala lii min amrin farajan wa maxraja innaka ala kulli cheyin qadir wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon wër barab bu mu jàngalee ba àgg ci gis foo am dafa tabax bëgg ko jàngaleel mu ne foofu di jàngale ba mu yàgg nag mu am barab boppam. nee na buy tuuxu ca barab boppam bi ndax donga ya fa nekkoon da leen yóbbale wala dañ fa war a bàyyi. loolu dañuy xool donga yéen donga lañ bu fekkee ay dongaam la yoo xam ne moom moo leen fa indi te ñoom ña leen ñëpp ko jox nangu nañ mu ànd na ñoom dem ci daaraam ji yees bi mën naa nekk mbir ma amaa bu dee gone yi ci koñ ba yoo xam ne nekk gu fa daara ja nekk moo tax ñu dugal fa seeni doom dañ di laaj buñ bëggee ànd ak moom dem mu yóbbaale leen buñ bëggul nag mu bàyyi leen ñu seet keneen ku leen jàngale leen wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na dafa gis bilaal boo xam ne nee na bu ñu noddee nodd gu njëkk day na ci jàkk ji di jàng ba ñu salaatu mu salaatu door a génnaat dem jàppaat. waaw bu fekkee ne daa aajowul jàppaat kee sañ naa génnaat dem masalan man naam dafa nekkoon ci jàkk ji ba waxtu woowu ginnaaw bi jàppam toj mu dem di jàppaat am jàppam bu tojee daa war dem jàppaat ñëw julli wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj jigéen joo xam dafa ne ci ab sëy te amu ca la ko gënal mu bëgg a tas te boroom këram nangu ko wàcc muy laaj yan sañ-sañ la ko lislaam may ngir mu génn ci sëy ba. waaw jigéen ju mel noonu day sañ naa fay boroom këram alal ngir tas. ñu wax summi koonte ci fu mel noonu moo tax ñu wax daa dem yàgg daal mu yëg ni daal bëggatut a wéy ci sëy bi waaye du lor yoo xam ne dañ ko def la ko boroom kër bi def wala àq bi ñu ko xañ mu daal moo mel ne bëggatut daal kooko sañ naa waxtaan ak boroom këram fay ko alal ji luñ juboo lay doon mën naa doon lam ko joxoon mën na ko yées mën na ko ëpp kooku nag bu lànkee sañ naa dem ci yoon sant boroom kër bi mu def loolu ndax sallallahu alayhi wa sallam soxna si ñëwoon ci moom doon ko jàmbat boroom këram lu mel nii la woon ko ne daal moom defu ko dara waaye daal moom ci boppam moo mënatu daal ba mu ko waxee yu desam ne ko ndax man nga koo delloo toolam bam la joxoon mu ne ko waaw yu desam daan ne waaja jëlal tool bi mu la joxoon te wàcc ko kon àtte na kon jigéen ji sañ naa dem ci yoon xam leen ne sama sabir ba ci bëgg a génn foofu yoon suñ naa woo boroom kër bi sant ko bu lànkee mën na ko fay alal bu nanguwut yoon suñ na ko tas ci lislaam laa dara wala diraar bu yégee daal mënatut moom benn mu bàyyi ko ngir yàlla wala mu nangu mu fay ko alal bàyyi ko loolu yoon suñ naa àtte loolu wallahu taala alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون